kii joxe moom parce que dañ ne blanchiment de capitaux xamuñu fa xaalis bi jóge xaalis bi setul leerul mais am na ko taxaw ne maa ko jox kooku kay xam nañ fu mu jóge kooku taxaw ne na trésor ma jox moo tax ma porté woon fi plainte trésor ca jamono yooyu ndax nee naa leen Farba Ngom ak Tahirou Sarr nan lañ mën a naxe waa trésor ba jël suñu 125 milliards bu dee sax am na nu mën a neme juge d'instruction bi na pat procureur bi na pat te waa trésor kuy dem kaso ñoo waroon jiitu bu dee kaso war nañoo dem ndax ñoo joxe suñu xaalis muy yéen muy man suñuy impôt buñ ko dajalee trésor dañ ko versé trésor dañ leen a jox ay këyit yu leer naañ ñi ne leen Moustapha Diakhaté bu ñëwee bu leen joxee këyit nangam na ngeen ko jox xaalis léegi ñoom kon xulli nañ ba Tahirou Sarr ñëw ak ay saakoom ak Farba Ngom ak ñoom Dan Sarr ak ñoom Xaadim jël suñu xaalis ñun dem après ñoom ñu toog di ñu xulli ñun ñu war a toppi ñooñu te dañ ne bu bay réeree kay sàmmay fay alors que loolu après ñu toog di seetaan UMS nag loolu laay wax ñu xoolaat ko beneen point bi ci des nag nee nañ tailleur bi warul wax ci finance publique warul wax ci situation presse bi warul wax ci jaay doole gi warul wax ci dara nee nañ daal tailleur bi dafa war dem ñaw yi alors que ñoom seen jaaykatu nebe daa yeeg seen ancien jaaykatu essence yi am na ñu ko xam ne Bougane Gueye ko fekk fa muy jaayee essence jël ko yóbbu des médias moo fi gën a rëy làmmiñ nga gis ci koo xam ne benn ab enseignant la woon xëy yorob journalam lu naqari nit ñi mu bind Sonko nag benn côté dama koo naw ci benn côté xam ne ñii may waxal ay fenkat lañ génn di wax yu yéem ñoom ku ma tudd ñu song la parce que ñoom duñ ay gor yàlla moo leen bind ñuy fen Sonko nag naw naa ko ndax moom ñooñu la dajale ngeen gis leen fajar boo nee booy ŋaang Sonko gis nga temps yi foofu sax laay wax juge bi ma condamné ci offense au chef de l'État procureur Ndoye xanaa déggul li ñuy wax ñoom jomaay fan yi xanaa moom loolu déggu ko de déggul li ñuy yàq président de la république fan yi yaakaar naa man lii ñu ma daan ak les booy yi wax boo ko peesee wax dëgg yàlla day mel ni junneeg téeméer xanaa gisu ko déggu ko moo tax day yàlla day àtte ñu deewul guddi gi may génne guddi gi ma ne suba laa war a génn kaso guddi googu la ñuy saaga jomaay ba tey jii ñu ngi koy saaga ñoom ñëpp procureur ne pat tey dégg naa dafa woolu Asma Khadija waay lii du réew nan maanaam xale yi li ñuy def ci réseaux sociaux yëpp moom comme bu Asma rek ko ci ñor Asma Khadija rek moo ko ñor ci mu woolu ko ne ko mu ñëw ak li fi ñi wax yëpp liñ def jomaay ay photom liñ ak ñi toog di ko xas ci plateau yi en direct mais nga xam ne masqué wuñu nëbbatu wuñu moom mu toog ne pat léegi nag sénégalais bu ne yaa yor sa destin ci sa loxo ku ci nekk ñii fal nañ leen ba pare te buñ leen seetaanee coow yi ñu fi nekkoon ak Macky Sall ci la ñuy nekkaat ak Diomaye loolu kenn du ko seetaan dinaa ñëw ci point yu mujj bi lii nga xam ne nag mooy rapport Cour des comptes bi nga xam ne FMI ak Banque mondiale ci la ñu tënk te su ma ciy wax ñuy bëgg a dee seen xol yi di bëgg a dagg ba tax na dem nañ ba bëgg maa votel ab loi sax ne chroniqueurs yi nañ leen di xoolaat ak nangam parce que boobu nañu maa ngi bëgg a génn dégg ay daaw do mii nag yenn journalistes yi dem fa toog ñu ne dañuy xoolaat les problèmes chroniqueurs maanaam mën nga xoolaat problème chroniqueurs yi d'accord mais droit de parole ñëpp ko am nit wax sa xalaat loolu amul loi bu tënk nit ki na nga wax loo xam rek wax loo xam ne ëllëg suñ la woowee ndax sama maam ne na wax neexul waxaat a neex ku fekkee sama procès ba di nga xam ne wax neexul waxaat moo neex mooy wax li nga wax ñeme cee jaaraat bañ ko wiiri procureur la ma jàppee woon ñeme wuccoon jaaraat de waaye man la ma waxoon ñeme woon naa cee jaaraat moo tax dëgg neex Ousmane Sonko dafa futti Sénégal maanaam futti maanaam ñu Sénégal dañoo amoon sutura am teraanga di dund ci sutura Ousmane Sonko dem ne FMI Sénégal ay sàcc lañ ñun jëriñoo gëm parce que at yi yëpp ñun dañ leen doon nax di jël seen xaalis ni ma ko mën a waxee mu terre à terre maanaam mu yomb terre à terre ñii def prêt ñi nga xam ne nag dañuy dem ci banque bi def prêt laay wax man aw ma lu ma defee prêt di nga am sa entreprise tuddee ko Fatima entreprise bi nga dem leb ci banque bi ci sa salaire yow salaire bi nga xam ne moom lay fay da ngay dem nga leb ci banque bi am nga yeneen banque yoo xam ne amoo fa salaire sa virement du fa ñëw mais mën nga fa dem tamit leb wala mën nga fa am nga fay compte mën nga fa garanti say jarbaat say nijaay mën nga fa garanti ku la neex état du Sénégal mooy nit ki moom moo dem ca banque FMI lebi fa
état du Sénégal moo garanti ay doomam ñoom Saar ak Sénélec ak ñooñu ñoom it ñu lebi pour suqali seen entreprise yooyu mu garanti leen Ousmane Sonko nag boru ndawtal yeeg boru mbootaay yeeg mu naxañ ko ci biir dem ne FMI ñun nii lañ toll te yoonu FMI newul ci loolu FMI xaalisam la lijjanti club de Paris club de Londres xaalis yooyu FMI garanti loolu la lijjanti moom fan lay dugg mais yow la keneen di lebal ak la ngay defaree sa kër ak la ngay tabaxee ay hôpital ak yëpp moom lijjanti waru koo xam yoonam da cee newul Ousmane ñëw ne ko léegi lijjanti ko sa yoon léegi sa doom yow sa doom jooju Ousmane Sonko bu demee sa banque ba nga def prêt 200 millions garanti sa jarbaat garanti sa maam garanti sa doom ci yeneen banque doom ji mel ne Ousmane Sonko daw ca banque ba ne ko sama papa de li mu la wax du dëgg garanti na sama rak garanti na sama jarbaat garanti na ñoo ñëpp li ñu lépp mu ngi nii kon sama papa boor yi yëpp xamal ne ci ndoddoom la tegu ndax moo leen garanti d'accord banque bi du la wax dara nag day bàyyi ba prêt bi jeex nga war a soldé waat prêt bi foofu lañ toll ak FMI prêt ba jeex na ti ñu bëggaat mu ne waaw yéen comme bëggaat ngeen mais seen doom ji nee na yéen jubu leen parce que ñun xamuñu woon ne ay si yii yëpp lépp ngeen ko fi te yëguñu ko te waru koo yëg yoonam da cee newul léegi nag foofu la ñu xoj Sénégal nag duggagul ci tooxi doona da ciy waaj a dugg ndax ñi xam këppatal FMI daf ñuy këppatal fi mu ne nii daf ñuy këppatal di dem ak ñun demal dikkal bis bu dajalee ba am li mu war a am yëpp ba nga xam ne Sénégal ci moom rek lay basé wu ci moom kese lay basé wu di wut yeneen i pexe ay entreprise am di wut leneen pour mu tabax la preuve stade Diamniadio bii li ñu ko tabaxee ko leb da ngeen di laaj Sonko kan moo ko leb centre commercial Abdou Diouf Dakar Arena da ngeen di laaj ban entreprise ko leb ban entreprise bi mu ko lebee rapport Cour des comptes bi fan lañ ko wax dem leen ci page 37 ngeen lire ko kon Ousmane moo war a bàyyi di fooye nit ñi moo tax finance publique bi mu ne tailleur bi waru cee wax tailleur bi da ciy wax par force parce que moom ci tubaab la koy wax pour réeral xaram yi man olof laay wax sama maam ji ci fongile bi dégg na ko ñëpp a dégg li may wax xam ko moom nag la muy wax day lëndëmal man damaa ñëw di leeral loolu moo ko naqari ku aj nag day bañ ku teen moo aj dinaa teen par force kon dama bëgg sénégalais yi xam ne diggante FMI ak Sénégal problème bu ci am Ousmane Sonko la bu bàyyi woon mbir mi parce que bu ngeen fàttalikoo 2024 mois de juin dellu leen ci site FMI bi ngeen lire premier rapport bi mu def bi ñoom Diomaye demee bi ñoom Diomaye ñëwee li mu ci wax président Diomaye li mu ci wax nee na ñii soxlawuñu xaar maanaam soxlawuñu lebi xaalis mooy bi ñu jëlee eurobond bi alors que FMI demaat 6 mois ñëwaat su ma jumul kii mois de juin ne Sénégal fi mu jëm baaxul xaw ma septembre waa diggante am nga xaalis ak fi nga jëm baaxul lu réer ci néeg lañ koy xool ñii ñoo ñu war a wax alalu réew mi fu mu dugg moo gën ñu jàpp nit ñi di leen jaay dool naan FMI confirmé naag affirmé naag loolu yëpp suñu yoon da cee newul Ousmane Sonko tooxi doona yii mu dugal réew mi te mënutuñu ci génne de ku yaakaar ne mën nañu ci génne mënutu ci génne te bis bu ma egsee ci seen situation ñoom seen coow lii dinaa leen wax li tax mënuñu cee génne dëkk bi dugg na ci kàmb Ousmane fex na ba duggul ñu ci kàmb am nañ conflit ak français yi ñooy actionnaire majoritaire FMI banque mondiale américain yi dem nañ Chine di jéem a laamisoo ak ñoom Chine ak Amérique gis ngeen nu ñu def ñun fi ñu dugg lañ xamul fan la kon moo tax li may wax ne limiter les dégâts moom fi mu ne nii limiter dégâts yi fa lañ toll équipe nag su demee ba mënatul jël championnat bi day maintien pour bañ a wàcc kon ñii ku yabu gunge président Diomaye mooy fexe ba waa Pastef bu ñu yàq réew mi gunge mooy nañ fexe ba Pastef seen coow yi bu réew mi yàqu wala bu dégâts yi gën a bari bu ñu demee ba 2029 moom day tàllal xam na ne mënu fi am dara moom résultat mënul am parce que fii projet bu ñu fi war a réaliser gàtt dina jël 2 ans ñii nekk ci état yàgg ko xam nañ li may wax kon moom mënut ci dara problème mu FMI ak Sénégal lii kese la dette bi ngeen di dégg ak muy xiiru naan ku ne dette kese amul na ngeen ko jàpp ak na ngeen ko tëj lii mooy wax ci te lii mënutu ko lijjanti dugal nañu ci kàmb président Diomaye nag fi may ñëwee ci seen coow yi ñoom parce que nag man dama nekk ci kaso bi di sauver président Diomaye dama ko sauver ci biir kaso bi man keroog ba Sonko tegee laayi fam ba sol sabadooram bu weex bi yéen koy fàttaliku naan ko matoo kilifa maanaam ci sama biir enquête bi dafa am fu ma ne dëkk bi wóorutul teemaa dem Gambie
am naa benn xarit mu ngi sama ginnaaw toog mu ne ma Nguer la nga doon wax sax kay am na lu ci dolleeku dëkk bu amatul kilifa sax kay wóoratul yow dee gi nga doon lijjanti mais yow dëkk bi sax premier ministre bi ne nag amatul kilifa kon yow dem Gàmbi gi nga doon wax léegi c'est confirmé ne nit ñi war nañ mën a dem Gàmbi ma ne ko gis nga yàlla day àtte ñu deewul man dama gisoon ay nit yuy dee gi gaaw ma ne lii wóoratul léegi am na ku ñëw ne dëkk bi amul kilifa daan ne président Diomaye boo mënul gouverner jox ma gouverner ndax lii suñu ma saagaa yow doo wax mais yow bu ñu la saagaa nga jëf xam nga loolu lu ci Ousmane Sonko jublu woon man la jàpp division de maanaam offense au chef de l'État bi dañ ko programmé woon ñoom délit programmé loo xam ne dañ ne bii la ñuy tëjee Nguer pour wax ne Diomaye jàpp Nguer Diomaye jàpp ma de Sonko moo ma jàpp loolu yëpp pexe yi ñu doon tegal Diomaye da cee bokk pour maanaam bu ñu jaxasee menacé bu demee ba cool Sonko beru rocceeku taxaw fële ne Diomaye la nda waxoon naa ko jox ma gouverner pexe yooyu ci la nekk nii seetlu ngeen président bu voyagé ñu créé benn affaire saboté voyage ba balaa président ñëw ñu naan Sonko demoon na fii jaar na fii du ñu wax sax ne président voyagé na ñëw na indi na nangam léegi fa président dem bu dee Chine la bu ñëwee Sonko day waaj dem fa Sonko buy ñëw ñu ne indi na xaalis bu bëri te doo ko gis ci loi de finance bi xaalis yi Sonko indi yëpp man de gisuma ko laa wax ne moom amul dama ko gisul te ku ko gisit man dama wax li mu am indi ci xaalis nee na ba mu demee ba tey ku ko gis ci loi de finance bi nee ma mu ngi nii gisuma ko de su président Diomaye demee ñëw ñu créé leneen saboté kii bi voyage bi ñëw toog à ma grande surprise mu dem ba Nations Unies xoolal suñu nawle yëpp toog nawle Sénégal yëpp toog Diomaye di wër discours ba maanaam taxaw ci digg hémicycle bi fu ne Diomaye tourné fa man sax dama rus te image man ci kaso bi laa nekk gis ko mais dama rus Sonko amul lu muy def dem Milan dajale moodu yi nga xam ne sedd bi ni mu méttee ñuy daw ku nekk yaa ngi jël say saako wuti foo dugal sa bakkan wut 500 euros yoo yónnee sa njaboot mu ne non loolu lebal leen ñu ko ku ko lebal du la fay yéen a ko gën a xam réew mi maanaam comme étudiants yi lañ mënul fay laaj leen étudiants yi seen bourse yi ñaata la comme ñoom lañ mënul fay di dàqanteeg ñoom doon baax na ci ñoom nag parce que ñoo contribuer ci projet bi ñoo ambulant yi donte nag dinañ leen yërëm mais nag mënoo ji kaani di góob banaana wala pomme kaani rek nga mën a góob kon ñoom seen ngiirooge ŋaayoo yi ngeen di dégg siège bi moo leen boole dama bëgg ngeen xam ne problème mu président Diomaye ak Sonko siège bi la Diomaye toog ci siège bi Sonko di xool siège bi